Thiénaba TV sunu yëf la kon ñoo koy bokk taxaw. mbokk ngir daray Thiénaba TV du la rëcc bësal abonné bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am. xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu xadal xalbu min ahdi shababi duyunahu. teew ñoon ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant di leen ñaan yàlla atum jàmm di ñaanal Mouhamed Lamine Cissé mu daara ji yàlla na yàlla yokk wér yokk fanam dimbali ko gën koo dimbali ba jéego yi muy jéego yàlla eggaleel ko ñoo ngi kontaan ci moom. fii nag aw ma fi sax wax ndax samay kilifaa ngi fi waaye dañ may yóbbante at mu jot yóbbante bi rek laay joxe di ñaanal kay joxe yóbbante bi yàlla na yàlla fay ko waaye man ma koy indee itam yàlla na yàlla fay ma. ñii ci taabal ji kenn ku ne mënoon naa la ko jox waaye leen lu dong tax ma di ko joxe bi ci bari dama leen di jàngal tuuti benn ay alxuraan boo xam ne day dëggal li xale yi doon wax léegi baada auzu billahi mina seytaani rajim nga xam ni kon yàlla jëkk a wax ak nit ñi mu wax ni wal asri inna al insana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. yàlla dafa wax ni mu ni maa ngi giñ ci jamono wala maa ngi giñ ci alxuraan wala maa ngi giñ ci tàkkusaan ni doomu aadama yépp ñu ngi ci perte. mam ko waxee saxaaba ya fa nekkoon ñëpp dañoo tiit ni ko ah yaa rasulallah mu ni waaw lu dul ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey dëggante dëgg di dëggante muñ. kon lii xale yi wax léegi soo amee rek dëggante dëgg moo amatul dëggante muñ moo amatul kon ñu ngi leen di dolli ngeen di dëggante muñ di dëggante dëgg. yóbbante bi may joxe nag mooy ki ko daan joxe kooku nag at mu jot su weeru koor teeree day joxe fii ci daara ji bés bu ne fukki kilo yu mburu ba koor gi jeex ak jàkka ji ca kër ga. joxe na ko ren at mu ne da ko daan joxe indiwaat na ko ren ak joxe ñaar fukki junni. yóbbante nag dafa am àq ku ñu wóol doo wóol sa bopp loola tax bés bu dee rek ma di ko indil sama bopp di ko wàññi ci kanam nit ñi ba mu mat moom laa indiwaat tey yàlla na yàlla fay ko yiw. ak bépp jullit bu ci def dërëmam ci daara ji ñoo ngi lay ñaanal yàlla fay yiw ñoo ngi sant ñoo ngi gërëm ñoo ngi ñaanal yàlla ñëpp di ñaanal suñu waajur yi jiitu yàlla na yàlla dugal leen aljanna fi daw si. di sant yàlla bu baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mouhamed Fall na ni léegi sama sëriñ am ki rek ci ginnaawam da ko suñu sëriñ waaye suñu sëriñ googu yëpp ma jàngal leen alxuraan alhamdulilahi rabbil alamin la ma leen jàngaloon la mu doon néew. yàlla barkeel na ko yàlla na gën a barkeel te lépp maa ngi ko jële woon ci école oustaz Alioune Gueye yàlla na yàlla dugal ñu ko àjjana fiir daw si sa mbartal ñu ko ci géejug fiir daw si ñoo ngi koy ñaanal yàlla ak njabootam ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. bokk jërëjëf ci ànd ak nga ànd ak ñun suñuy programme ngir gën ko mën a wéyal nag daañu sàkku ci yéen ay ndimbal ngir yokk matériel bi ngir liggéey bi gën a jëm ca kanam. kon mbokk ku ci am lépp looy yónnee mën nga koo yónnee ci numéro yi di affiché ci écran bi sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV. wali say bi ahadun yab xi an nasuunahu